أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مشاهدونا الكرام والمشاهدات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi sang yu baax yi soppi yi ak xarit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di leen baal di ñaan yàlla ñu yàlla boole jéggal di leen bëggee saa su ne di nuyu mboolem képp koo xam ne yaa ñuy seetaan ci Moukhlisina TV bi nga xam ne mooy seenu daayiratu Moukhlisina wal Moukhlisaat di ñaan yal na yàlla yokk ko na yàlla yaatal ko te barkel ko teñ muurloo ko di ndokkel bu baax ci émission yi ñuy tourné ak suñu technicien yu tedd yi nga xam ne ñoom lañ koy seqal saa su ne ñu ci amal liggéey bu aw yoon ba ñu mën di ci joxe liñ ci bëgg a joxe yéen itam ngeen di ko seetaan ci anam bu rafet muy sëñ Maam Maodo Ndoye ak oustaz Mankeur Sock leen nuyu bu baax di leen ndokkeel di leen ziyaara ci émission bi wala liggéey bu rëy bi nga xam ne moom lañ bokk mu mel ni dellu siwaat nañu tey ak yéen ci émission bi nga xam ne ñoo ngi ko doon tuddee faj ci xam-xam wala faju ci xam-xam mu mel ni xam ngeen ni moom la ñu commencé di leen ko defal bi passé ñi ngi nekkoon ak yéen ci tomb bu am solo muy feebaru Amérique andi woon nañ ci yenn ci ay tombam ci côté signes yi nga xam ne ci la nit ki di xamee ni moom la am bu génn bi ak bu nëbb bi andi nañ ci tuuti ci xeeti faj yi nga xamante ne ku mu dal mën ngaa sukkandiku ci yooyu ba incha allah nga mën cee am tawfeex tey nag ñu dellu si waat ba tey ci beneen tomb boo xam ne bu am solo la moom it muy feebar boo xam ne bu lëmbi réew mi la moom it ndax xam ngeen comme émission bi dañ ko dee faj ci xam-xam dañuy bëgg di dugg ci feebar yi nga xam ne lëmbe nañu ci réew mi te xëy na doole jotiwut fu ne waaye bu ñu la dimbalee wax la yi nga xam ne mën nga koo tegtaloo boo ko jëlee tegtaloo ci yàlla mën na la defal tawfeex incha allah da nga am ci ak tan feebar bii ñuy indi tey nag bu la neexoon sax nga ne mooy doomu bàjjenu Amérique wala nga ne doomu baayam wala nga ne nangamam ndax ay mbokk lañuy jege yoo xamante ne daal bii li mu feeñ fii moo tax ñu tuddee ko lii bii li mu feeñ fii moo tax ñu tuddee ko lii waaye daanaka rek jege nañu lool ci ni ñuy def sang yu baax yi tomb boobu wala feebar boobu jàngoro jooju moo tudd siti moom la ñuy wax siti moom la ñuy wax ndoxam siti lañ koy gën di siiwee ci fii ci nga xamante ne mooy Dakar ak li ko wër bu fekkee da ngaa jàll nag ca fële ca penku ci booru Jolof ak yooyu ñoom danañ koy faral di tuddee gannaaw siti xam naa nag feebar bu doy waar la ndax ca ñëm métti ci ñoom bañ di ko tuddee gannaaw siti xam naa foofu moom bu fa kanam siti ñëwee dana doy waar segam gannaaw gi rek mooy yàq li muy yàq fii it ñi koy tuddee ndoxum siti xam naa kon bu ñam siti ñëwee dana doy waar ci waxin segam ndox mi rek mooy yàq li muy yàq kon daal sitee ngi noonu sang yu baax yi mu nekk feebar bu doy waar
dinañ indi tuuti rek ci ay signam ci ni nga xam ne noonu lay def nit, ndax defoon nañ ko fi ay émission doon ci wax ci moom lu bari, waaye moom dafa yaatu, dafa jéggi dayoo, moo tax waxtaan ci du doy. sang yu baax yi, ndoxam siti ni muy def doomu aadama bari na lool. bokk na ci tànk yu tàng, bokk na ci tànk yuy ruux, ndoxu siti da koy def. bokk na ci yaram wuy bañ, yaram wi yépp ànd di bañ gi nag am na ñaari façon. am na koo xam ne aw yaramam dafay bañ gi mooy dafay crampo, yaram bi day crampe, bu yoree dara mu wadd, wala bu bëggee jóg du yomb, wala bu bëggee dox faw mu tàng door a dox normal, wala faw climat bi tàng, naaj wi tàng, ay cër yi door a bàyyi. dinay def yaram ay góom, mën na ko def góom yoo xam ne dafay xasan rek di sotti ndox, fu ndox ma laal rek foofu day defaat day defaat góom. danay def noonu lu bari. mën na bañ a def noonu it, waaye mu def góom yoo xam ne bu bi leewér maanaam genre tàpp, bu bii bënnee rek bala jóg, bu bii wéree rek bala jóg. loolu it dana koy def nit, ndoxu siti danay xasan ay bët ba mën a yóbbu ba di jàpp ko ba ñu ko tuddee kura bët. te loolu it feebar la ci biir siti boo xam ne beneen yoon amaana doon si ñëw moom it fii ni muy gën di def. waaye daal jàppal na ndoxu siti dana jàpp bu ay bët di ko xasan, wala muy ruusal karaw, moo xam karawu bët la, moo xam karawu bopp la, mu di ko ruusal, wala muy def ay taab ci bopp bi. dina yàq ay we, di dagg weewu doomu aadama bi, du mën a am ay weyam du mën a gudd, wala wey yi duñ mën a dëgër, wala wey yi dafay ñuul kuk di lakk. soo xoolee lay wey yi xam ne lii dafay lakk, du bokk ak comme wey ki nga xam ne ndoxu siti sonalu ko ni ay weewam di mel. dina jàpp nit ci naq bi di diis, wala muy xasan ci biir, wala muy metti ci biir, wala mu jàpp ko saw mi buy saw mi di tàng, wala saw mi di saf xorom. ndoxu siti dina def noonu tamit doomu aadama. kon sang yu baax yi, ndoxu siti daal li muy def nit bari na lool. mën na koo téye di metti bopp bi, bu demee ci jamono seddaay mu di ko def bopp buy metti lool, ndax xam ngeen ne ndoxu siti bu but seddaay li mu mën a dund ci ki koy yore, li mu mën a dund ci tàngoor ak si néew, fekku ci ki nga xam ne moom maanaam fekku ci seddaay moom. kon sang yu baax yi, ñu bàyyi xel ne am na yenn bopp yi métti yu bari ndoxu siti da koy waral. dinay jàpp ay nopp muy xasan ci biir, ndoxu siti da koy def. dina taxit nit ki du mën a téye ndoxu bakkenam, yi di faral di génn rek lu bari, du ko mën a téye. loolu it ndoxu siti da koy def. kon yi koy def bari na. su ko defee nag balaa ñuy ñëw ci li nga xamante ne moo koy faj ci fajtali, ndax bëri na ay xeeti garab lool yoo xam ne dañuy faj ndoxu siti. ba tax xam naa bu ñuy dañ ciy indi tuuti rek, ñaar wala benn wala ñett, waaye li koy faj moom bari na. waaye balaa ñuy ñëw ci loolu sang yi, dañuy ñëw ci ki nga xam ne moo ko amee yan lay war di moytu. ndax xam li ngay moytu aussi dina tax boo fajoo nga gaaw a am tan. waaye bu fekkee yaa ngi faju te li ngay war a moytuwuloo ko, loolu daanaka sa faju pour nga gaaw ci gis tanit nag, yàlla moom mooy borom sifa, mooy faj. waaye nag jaar ci yoon wi daf lay dimbale bu baax a baax, dafay gën a dalal tamit xelu ñi nga xam ne gëstu nañu xam-xam boobu ba dina teg ci yoon wi nga xam ne fii nga war a jaar. sang yu baax yi, kon yow mi nga xam ne yow yaa amee ndoxu siti, bàyyil xel ne gerte gu ñorul baaxul ci yow. yow mi amee ndoxu siti, gerte gu ñorul baaxul ci yow. bul di ko lekk lu bari baaxul ci yow, gerte gu ñorul.
yow mi amee siti ndoxum glace baaxul ci yow. glace baaxul ci yow boo koy naan dafay yëy yax yi, day may siti bi doole. sooy jël garab day tax garab gi du am force. kon glace ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax yow mi nga xam ne yaa yore ndoxu siti ci jamono tàngoor bi. xëy na boo ko munta bàyyi 100% it nga wàññi ko wàññi bu woyof dana ci baax. kon yow mi yore ndoxu siti nga bàyyi xel ne meew baaxul, dafay yee siti. bu doon nelaw bu ñëwee da koy yee. kon ñuy bàyyi xel loolu, meew ci ndoxu siti, ku yore ndoxu siti na koy moytu lu bari ak yoo xamante ne mu ngi demee noonu. lu mel ni jën di ko moytu, surtout jën bu ñuul bi. moo tax nuy wax yeneen jën yi sax amul solo, waaye jën bu ñuul bi, jën bi nga xam ne dafa ñuul muy yabooy ak yeneen xeeti jën yooyu daal moom yu ñuul yi yooyu daal moom ki yore ndoxu siti na koy bàyyi xel bu baax, xam ne num ci gën a mën a demee di ko gën di mën a jëfandikoo ndoxu siteem dafay gën di mën a am doole ci moom. te dafay naqadi tamit pour faj ko tamit dafay xaw a jafe. kon yooyu ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax. xam naa ñu ngi may signaler ne li ñu am ci waxtu mi ngi jege, kon xam naa du ñu mën a xóot bu baax a baax, waaye indil nañ la yooyu rek ne la ki nga xamante ne moo amee ndoxu siti yooyu noonu lay faral di moytu. fa tabaarakalla ñu ñëw ci jàngoro yi nga xamante ne nag maanaam ci chifa yi, ci médicament yi nga xam ne bu ko dee jël, saafara si nga xam ne bu ko dee jël yàlla mën na ko cee defal tawfeex ba ndoxu siti bi génn ci moom nu mu gën a gaawee. sang yu baax yi bari na ay garab ni ma ko waxee woon noonu, waaye dinaa ci indi rek ay quelque. lu mel ni witteen bët baax na ci lool ci ndoxu siti. lu mel ni dànq, renu dànq baax na ci ndoxu siti. boo ko dee naan moom kese, renu dànq bi kese boo ko dee naan da koy faj ndoxu siti. caxat, garab gi ñuy wax caxat, garab guy law la, moom it baax na ci li nga xamante ne mooy ndoxu siti, da koy dindi nu mu gën a gaawee. xobu fuddën joxoon naa la ko keroog ci Amérique. xobu fuddën moom it baax na lool ci li nga xamante ne mooy ndoxu siti, da koy faj. rand baax na ci ndoxu siti, moom itamit da koy faj. ngi gis baax na ci ndoxu siti, moom it da koy faj. waaye xam naa ñi ngi may wax ne temps bi mu ngi jeex, kon niñ ko war a composé ci garab yooyu ma tudd yëpp, niñ leen war a composé yow bi nga xam ne yaa yore feebaru ndoxu siti bi, ba incha allah niñ ko defee woon ci Amérique bi, fi nga toog ngay toog nga defaral ko sa bopp naan ko nga tane. émission yii di ñëw jox naa la ci rendez-vous, incha allah dinañu ñëw ñu andil la spécial ni nga xam ne noonu ngay composé garab yi yow mi amee ndoxu siti, ak boo ko composé naka nga koy naanee yow mi am ndoxu siti ba yàlla defal la chifa ci loolu. ndax mu mel ni technicien yi ñu may signalé di ñu wax ne liñ ñu mayoon ci waxtu jeex na, kon xam naa dañuy taxawandi foofu rek ñaan yàlla mu defal nu tawfeex ak sutura, saafaral ñu mboolem mooy tawat yi nga xam ne ñu ngi tawat di topp suñu émission di ci jéem a jëlee njëriñ. yal na yàlla defal leen ci njëriñ, yal na yàlla saafara mboolem mooy tawat yi, yal na yàlla saafara waale jàngoroy poos yi, saafara waale jàngoroy poset yi, ndax ñoom it tawat lan yoo xam ne tawat yu bari doole lañ. yal na yàlla saafara waale ko, ndax bu jàngoroy poos yi fajoo, jàngoroy poset yi faju, jàngoroy yaram yi dana yomb faju, ndax garab yi ñuy wax uti ko dana yomb lool. kon foofu la ñuy taxawee suñu kàddu rek, ñu teg suñu baaraam ba incha allah. xam naa aljuma bi di ñëwaat incha allah ñu ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne mooy faju ci wàllu xam-xam, continuer ak yéen. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.